Marsassoum dëkk la boo xamante ni mu ngi féetoo ci côté ouest capitale régionale bu Sédhiou dëkk jooju daal ay jafe-jafe bëri nañ fa ndaw yi fa nekk daal ñu ngi na ñaan ki nga xamante ne mooy jaraafu dëkk bi nañ leen xamal bu mu toogee ba léegi lan la fa jot a def ci ay jéego. mënuñu comprendre que ñu démarré chantier yi boo xam ne dañuy ne budget bi bouclé nañ ñu démarré ko quelques mois travaux yi arrêté ba léegi waa Marsassoum pour ñoom comprendre loolu moo tax chantier yi am arrêté dañuy interpellé équipe municipale pour ñëw Marsassoum joxe ay éclaircissement par rapport à parce que sinon rek tey dañu leen interpellé mais yeneen jour dañuy manifester demander solution. ci jafe-jafe yooyu tamit mun nañ xayma li nga xamante ne mooy maanaam jéggi bi dem ci beneen côté bi dawalkat yi fa nekk daal ñoom amuñu li nga xamante mooy gilet de sauvetage loolu tamit day indi ay gàllankoor. ñu nekk en Sédhiou dañuy dégg ni parce que chaque fois ñu am ay accident de pirogue donc dañu ne au moins ren ñu leen di ay gilet de sauvetage jox pirogue yooyu pour que ñu mun a aar jaar accident yi mooy ay noyade accident de pirogue loolu moo tax dañuy jënd. waaye loolu terewul ndaw yooyu tamit def ay jéego yu am maanaam jàppale njëriñ yu fa nekk yóbbu leen colonie de vacances ngir jafe-jafe yoo xamante ñu ngi koy dund seen biir kër ñu mun koo fàtte. Walfadjri Radio TV Sédhiou Lamine Bayo.